أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم المالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ñëwaat ci dars yi nga xam ne ñu ngi koy def ci semaine bu nekk te samedi bu nekk ñu war a def dars ci taskiyatu nafs te mooy sellal ruuxu wala sellal bakkan wala sellal xol. ñëwoon nañ fi jëloon benn mustakkira bi nga xam ne dañ ko tuddee al qawaid al ashra li taskiyatu nafs, fukki ponk yoo xam ne dafay setal ruux dafay setal bakkan. bu njëkk bi tawhid lañ waxoon, bon ndekee tawhid dafay setal ruux ba ruux ci mën a yenu liy coono yëpp ci toggeefu yàlla yi te du ko yëg. looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waa Quraysh biñ ko gaaralee li nga xam ne moom lay gaaral liy gàllankoor bakkan pour mën a jëm ci yàlla te mooy alal, mooy nguur, mooy jigéen, wala muy feebaru jax-jaxal. proposition ba bañ demee def na leen ne su ngeen fa woon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor bi ak weer bi teg ko sama loxo càmmoñ bi lu tax ma bàyyi lii ma yàlla sant ba ma koy àggale fa mu ko bëgg baa ma dee walis ko. loolu li ko may mooy tawhid bu wér. xam na ne yàlla boo jëmee ci moom, boo ko jëmee ba nga baxee ko sa bopp moo lay dimbale. moo tax moo lay dimbale nga mën koo dimbale ndax mu dimbale la. moo tax lépp moo tax alhamdulillahi rabbil alamin ko wax lépp dellu ci yàlla. yàlla ne in tansurullaha yansurkum, su ngeen dimbalee yàlla mu dimbale leen. waxaa ne in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, bu leen yàlla dimbalee kenn du leen mën a gañe. te ndimbalal yàlla loolu kenn du ko am ñu koo xam ne te tawhid dafa sell. da ngaa dem ba gis ne yàlla rek mooy wéerukaay, yàlla rek mooy ndimbalikukaay, yàlla rek moo man, moo mën a aar, moo man yëpp. su boobaa dootoo ragal dara. loo dugg da nga koy génn ndax da ngay xam ne am nga gannaaw gu am nga fu dëgër soo wéeru. ñaareel bi muy ñaan ci ñun dafay am collaboré tawhid, ndax boo demee ba xam yàlla xam ne moom rek moo mën lépp, moo am lépp. yoon wi nga sóobu bu jëfee da ngay xam ne da ngay delluwaat ci moom tàllal ko sa loxo mu jàpp yëkkati la. boo fakk saloo daanu ngay xam ne moom rek moo la mën a yëkkati da teg ko sa loxo tàllal say loxo. soo defee sa sabab ba pare résultat yi nga ñaan ko mu defal la mu dëppoo ni nga ko bëggee. bon ñaan dafay raxas bakkan ndax da koy gën a takk ci ki nga xam ne mooy yàlla mi nga xam ne moo man lépp. su boobaa ci ngay mën a àggee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndax saa su nekk yaa ngi yëg yàlla. soo demee ba lot def sa doomu aadama li nga man la def ba ko yàlla nga tàllal loxo. moo tax ñaan dafay dimbale nit ki ci mu laabal xolam, dimbale nit ki ci mu setal ak ruuxam. bu ñetteel bi tey moom la ñuy jël mooy ñetteelu qaayida mooy alquranul karim, mooy manba'u taskiya wa ma'inuha, mooy mballukaayu sellal bakkan te mooy xewle bi nga xam ne mooy sellal bakkan. ndax alquran sifaay yi nga xam ne mooy sellal bakkan yépp yoon wi bakkan di jaar ba sell xol sell
ruux sell wax na ko waaye doy dafa indi ay modèle ay exemple yoo xam ne su dee muñ mu wan ñoo xam ne muñoon nañu résultat yi fa génn su dee mbaax mu indi ñoo xam ne baaxoon nañ ba am résultat su dee jàpp su dee dim yàlla wax na ne laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma yàlla ko wël li nga xam ne ñoo bëgg ba mu yebalee ci ñoom ak yonent ci bopp ci ñoom yonent boo xam ne nit dëgg ñoom di wax seeni wax di dund ni ñu dundee di yëg seen yëg mu leen di jàngal laaye yàlla yi ci leen orientation yàlla yi nekk mooy tax lu am taw ji mooy tax nga wóolu yàlla nga di ko ñaan lu tax mu leen koy jàngal ak mu leen di sellal mooy defar seen xol yi defar roox bi ba nga xam ne dana nekk mën a àgg ko yàlla mu leen di jàngal te mooy alquran ndax alquran moo lamb téere yëpp ak xikma mooy xam-xam bu njëriñ lu nekk la ca njëriñ mu jàngal leen ko bon alquran ñu ne jumtuwaay la ci jumtuwaay bi sellal bakkan mu ne li gën a màgg ñu xam ne dañ koy sellale ba gàttal alquran bi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy jëlee sellal bakkan te mooy mballuwaayu sellal bakkan mooy teew dem mooy jógee kaayam képp koo xam ne da ngaa bëgg sellal sa bakkan na ko sax ci téere yàlla Ibn Abbas radiyallahu anhu wax na ne yàlla waraloon na képp koo xam ne topp na alquran bu du la tànk ci at yëpp du la taxal ci wàlla tànk mooy nga ñàkk ko foo jëm texee ni mooy nga nekk ci ay coono mu jàng ba ma ni sabaa mu daaya wala yëngu wala yaxsa yàlla moo ne ku topp sama nit ñi doo tànku doo texee yàlla waxaa na yaa ayyuhan naas qad jaa'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduur wa hudan wa rahmatun lil mu'miniin yéen dikkal na leen ak waar ñu bàyyi ko ci seen borom waar mooy wax la di ngay jëriñ ak di lay lor ndax nga mën a toog di lay jëriñ ak loo xam ne saafara la boo xam ne day saafara nekk ci xol yi te mooy ngay jéeg kañaan ak maanaam xañ bakkan yëpp li nga xam ne ñu def salte bakkan yëpp alxuraan daf koy saafara moo xam jàng bi ak settantal bi ak daa am nañ ne sax su ko naan sax dafay saafara mu leen di dugal mu nekk jub nekk yërmaande ci nga xam ne ñoo gëm kon alxuraan waaw day sellal bakkan suñu xeyam wala bu xeyam wax na yàlla ko yàlla gërëm mu ne alxuraan mooy saafara su mag ci mboolem jàngoroy koñ ak yaram yi saafara mooy alxuraan mooy saafara jàngoroy koñ yëpp mooy saafara jàngoroy yaram yëpp nay léegi añaan kenn ragal xemem yaakaar ci yàlla ñun yëpp alxuraan daf koy saafara waaye feebaru yaram yi ñu koy saafara ndax saxaba yi ak ñu ne ñoo xam ne dañ leen a saafara alxuraan saafara yi leen xool mooy jàngoroy adduna yi ak jàngoroy xalaata yëpp lañu alxuraan yi koy kon koo xam ne da ngaa bëgg sa xol dafa feebar nga bëgg wér demal ci alxuraan su sa yaram bi feebar nga bëgg wér demal ci alxuraan xool la kay naa bi gis nañ ñu ko jabare ba mu ko jàngee la tëjee mag ñi gis nañu ko ñu gis ku feebar ñu bindal la paate jox la ko mu nga wér bon ni muy saafaree xol yi noonu lay saafaraa yaram
yàlla wax ne alladina aataynahum alkitaba yatluuna haqqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi mu ne ñi nga xam ne jox na leen téere bi te mooy alquran dañ koy jàng dëgg jàngam mooy dañ koy jàng di ko settantal di ko seet di ko jëfe mu ne ñooñu mooy ñu ko gëm kon ñi gëm alquran dañ koy jàng di ko settantal di ko settantalee la nga nekk ci ay ndigle ñu def ko la nga nekk ci ay tere ñu def su boobaa li ñu soxla woon te mooy ruuxu bi set ndax ruuxu bi yaram yi moom dafa mel ni karakaas la rek ruux mooy moteur oto bu am moteur bu baax bu amee karakaas bu baax lépp lu ci man dafay nekk waaye oto bu amee karakaas bu baax te am même ay pneu yu baax te amul moteur bu baax mu def kenn comme gaare la ngay gaare moteur bi nag mooy xol bi te xol li koy defar mooy alxuraan bokk na li koy defar ñu ne dëgg jàngam mooy dañ ko jàng mokkal ko boo ko mënee mokkal lépp boo ko mënta mokkal nga mokkal ci li nga xam ne dañuy ak jëf ko ak settantal ko ak jëf ko comme ni ko saxaaba yi dañ firee Ibnu Mas'ud nekk wax na ne benn waaye nekk na ci su jàngee fukki aaya da koy taxaw foofu du ko paase ba mu xam maanaa yi jëfe ko soo jàngee ñu jàngoon iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jàngee paase ba mu jeex mu juróom-ñaari aaya daf bay jàng bi seet lan mooy alhamdu lan mooy sant lan mooy rahmaan rahim lu nekk ba mu mën koo jëfe bon loolu noonu la ko saxaaba yi doon defee te ku ko def tamit nag la saxaaba yi amoon ci alquran da ci am jàng alquran ci lu dul dégg maanaa yi wala jëfe li nga xam ne moom la ñu ñu ko compter muy jàng dëgg-dëgg loolu moom tard la rek ngay wax rek nii te doo seetantal maanaam doo ko jëfe yow jàngoo alquran da ngay salamtu rek looloo tax wàllu yàlla ñuy wax bu dee li ñu ayaat yàlla ko yàlla gërëm daf ne naka alquran ji dañ koo wàcce fu ñuy jëfee nit ñi ñoom jàng ko jël ko jël jàngal bi muy jëfe dañ koo wàcce fu ñuy jëfe ko ñoom ñu jël jàng bi muy jëfe jàng ji du jëfe alquran jëfe ji mooy lañ sa wax nga def ba qulu linnaasi husnan deneen wax nit ñi lu baax sooy wax rek looy wax da ngay wax lu baax wala nga nag isbiru muñ leen da muñ ja'alnaa ba'dakum fitnatan atasbiruun def nañ ñenn ñi ak ñenn ñi ay fitna ndax da ngeen muñ mooy muñ leen jëkkër ak jabar ji da doon fitnaay jëkkër ji da doon fitnaay jabar la koy saafara mooy muñ su muñ amee rek sëy yi tas ak famille yi tasaaroo yëpp du am bàyyi ak doom day nekk ku nekk sa napp waaye la koy def mooy muñ soo muñee rek dana lu baax lay nekk dëkkandoor ak dëkkandoor moo tax alxuraan bi boo koy jàng du jàng ko rek mooy jëfe mu ne loolu la Ibnu Ayaat wax dañ leen sant ñu jëfe alxuraan ñoom ñu koy jàng def ko muy jëfe ku faatu ñu dem jàngal kuy sant ñu dem jàngal dara waroon mooy ñu jëfe alxuraan bi bu ñu ko jëfe woon barke bay nekk si moom day wàcc foofu donte nag jàng bi baax na waaye taxut ko jóg mu ne bu yàlla teralale ak jàng alxuraan ak settantal ko ak xeexal bakkan bi ci jëfe ko dana am ak sellal bakkan cër bu rëy su yàlla defee nga jàng alxuraan di ko settantal di ko jëfe da lay jox set xol bu set bakkan bu leer nga xam ne sa xol bi day set wet leer nañ te loolu mooy musal nit ci yomal xeex bon alxuraan dañ ko war di jàng mais dañ koy settantal di ko jëfe loolu mooy troisième point bi te mooy alxuraan te boo ko seetoo dafa am relation ak ñaan am relation ak tawhid ndax alxuraan mooy jàngale tawhid alxuraan mooy ñaaxe ci ñaan parce que ñi astajib lakum qul maa ya'budu bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum waxal ne seen borom sax leen defee su fekkoon def sa ñaan kon alxuraan bi moom xiir nañu ci ñaan waaye innamaa ilaahukum ilaahun waahid
seen yàlla benn yàlla la fattaqu bale mu ne fa'budu bon alquran buñ ko seetee ñaari règle yi nga xam ne mooy tawhid ak du'a daf ñu nekk bon alquran li ñu gën a mën a defar nit ñi la ndax nit ñi koy wax xol bee tax Luqmaan Hakim la woon nag am na de sàngam ba da koo xam ne dama indi dafa rey xar mu ne ko reyal xar bi indi ma ñaar ñi ci gën a baax mu dem rey ko fekk xol bi dagg la mi ñëw jox mu ne ko reyaatal beneen gàtt dama indi ma da ci gën a bon mu daggaat xol bi daggaat la lam bi mu indi mu ne ko lii nag mu ne ko ñaar yi xol bi bu baaxee lam bi bu baax yaru yëpp bu baax xol bi bu bonee lam bi dafay bon te bon yaram yi du am njëriñ bon nag xol bi koy defar alquran te la bokk te alquran bi koy defar bu ko defaroo rek lam bi defar man nañu ko alfaayatu rabi'a bu ñeenteel bi mooy ittixaadu usul wal qudwa pour tënk sa bakkan ñeenteel bi mooy nga jàpp roy waay ak roy téew peut-être koo xam ne nit ku baax la nga koy roy da muy def nga nekk yonent nag lañu yàlla wax ne wala qad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana ñeel na ni kii yonent bi ak roy looloo tax ci ni tiire bokk ci loo xam ne di ko jàng dafay defar bakkan ndax dana la xamal yonent bi xamal la saxaaba yi ku nekk na nga daan dundee ak na nga daan dundee sa diggante ak sa borom na nga daan dundee sa diggante ak sa morom loolu soo ko royee da lay may loola nga xam ne mooy sell ga nekkoon ca kooka ba yàlla gërëm ko di ko tagg yàlla wax na ne laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxira wa zakara llaaha kasiiran nekk na di leen ñaar ci yonent bi ab roy waay bu rafet ñeen ñi nga xam ne dañoo yaakaar yàlla mooy lan yaakaar ne boo liggéey li nga def ci lu baax dana la ko fay wal yawmil aaxir yaakaar ko ñu def tey ne dana ñëw mu def bi ñu fayee ndax ci fayal bés bi ngay fayee soo ko yaakaaree da nga góorgóorlu ci baax ba boo sa ñëwee ñu fay la lu bëri te muy tudd yàlla lu bëri muy moo xam ne koy tudd ci làmb mooy fàttali ko yàlla lu bëri ci làmmiñam ak ci xolam ndax yàlla boo koy fàttali sa xol bu yàggee sa xol bi dafay set rek ndax yàlla xaju set lenn ci xol te leer la te xol boo xam ne leer la dafay set xaala Ibnu Kasiir ci tafsir mu ne laay ji mooy cosaan lu màgg ci roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam moo tax ñu jàng hadis ñu ne watee hadis dafa ñëw ci tafsir ndax boo xamul Yonent bi wax doo ko mën la mu wax nga di ko jëfe ak ci ay jëfam la muy daan jëf mooy siira ak ci ay xaalam loolu ci siira bi lay ñëw te ñëw ci alquran nag ñëpp boole na ko ndax ay na Aysa bañ ko laajee lan mooy jikko yi Yonent bi def ne kaana xuluquhu alquran jikkoom moo doon alquran lépp lu alquran tantaane ma nga ci lu mu tere mu bàyyi na ko Xasan radiyallahu anhu wax na ne amoon na aw nit ci jamono yooyu waxoon nañ ne ñun de dañoo bëgg suñu borom ñun dañoo bëgg yàlla wàcce alquran te laa ne leen qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah mu ne wax ngeen ne da ngeen a bëgg yàlla su ngeen bëggee yàlla wax leen yow yonent bi topp leen ma man yonent bi su ngeen ma toppee yàlla bëgg leen ci ki bëgg bëgg la moo ëpp doole yow nga bëgg ndax boo ko bëggee moom yow dem bëgg la mais bu la bëggee moom mën na laa defal lu nekk mën na laa teg fu nekk bon su ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen ma man yonent bi mooy roy leen ma rek ni may def ak diggante ak sama borom ni may def ak sama morom ni may def ak sama waa kër su ngeen ko defee rek da ngeen di am ngërmaande yàlla te kon yàlla bëgg leen kon roy te dafay dimbale nit ci seetlal boppam topp yonent bi ak roy ko tegtal la dëgg ci ma bëggee ak yàlla ndax boo bëggee yàlla dëgg-dëgg yonent bi nga xam ne moom la yebal muy modèle bi nga xam ne noonu la bëgg jaamu ñu mel
topp nga koy topp loolu day teg da ngaa bëgg yàlla ndax ndaw li yónni ndaw li ñëw teraanga li koy teral bëgg ko sukk ko loolu moo tax nga di ko teral ndax topp ak roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox ci raam bi ak ci njërëm bi loolu mooy jëmm ci nga xam ne mooy sellal mooy aynu tasfiya sell dëgg-dëgg mooy nga roy yonent bi ndax yonent bi nga xam ne moo ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar rafetal sama yar bon boo ko royee da ngay xam yar bu rafet yar mooy la mooy fakkan bu sell xol bu sell xel mu sell ndax ñett yooyu yëpp ay domaine la waaw yàq naa ci jàpp du mën a jàpp ni pour ngay àgg ci nag ci sell googu ci lu dul li nga xam ne moom la yónni ci jiw pour nga mën a am taskiya nafs bu sell foog nga jaar ci indi ci yoon indi sallallahu alayhi wa sallam njiit yi maanaam ahimatu dalal yi maanaam njiit yi ñu tànk ñi nga xam ne ñu réer ñi jamono bu nekk ña leen jiite ci jamono bu nekk dañoo am ay yoon yoo xam ne dañu ciy weddi di ci wooye day ne ay yoon yoo xam ne ñoom dañ koy indi xoote ne day sellal bakkan te du bokk ak li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci yaree xol muy dëgëral ak jokkoo ci yàlla ak lu dul su ko defee ñuy jokk ci li ñuy wax dañuy indi ay yoon yoo xam ne seeni méthode la ñu ne dafay tax nit ki bakkanam sell ñuy jokk ci yàlla ci lan ci bàyyi mbooloo yi dañuy beru dem ci xunt yi wala ñu dem ci àll ci yi ñuy wéet place yoo xam ne dafa lëndëm su ko defee ñuy baamtu ay sikkar yoo xam ne ak ci baat yoo xam ne dañoo wax ne mooy sellal seen xol yi mooy defar seen bakkan yi ak ci loolu ci ay woote yoo xam ne neen la jox la ay yoon ne boo ko waxee da ngay sell te boo ko waxee tur yooyu yëpp ci ëpp ay turi seytaan la su ko defee seytaane mën na laa yóbbu ba ngay naaw ci jaww mën na laa defar ba ngay dox fekk ne yow loolu ab taw yi du seytaane la nga yaakaar ne sell nga yaakaar sa ruux fekk na nekku ci dara moo tax foog tawhid ñaan alquran ba pare ak royteef boo xam ne bii day su fekkee ne lépp yónnent yi bi dafay roy yónnent yi nga xam ne dafa mel ni yónnent loolu ci la tasawuf yi jël sëriñ boo demee bu la waxee say seefu kaami daanaka dañ lay wax ab yónnent rek lañ lay misaal Ibnu Qayyim moom itam borom xam-xam la nee na sellal bakkan moo gën a jafe ci faj yaram te moo gën a tar maanaam yaram bi nga faj ko moo gën a yomb ci ngay faj bakkan bi nga fexe ba ñu bëgg wala rëy nekk ci nga dindi ko ci nay nekk ci nga dindi ko ci ragal nekk ci nga dindi ko ci bëgg àddina nekk nga dindi ko ci moo gën a jafe nit ki feebar mën a laaj nga faj ndax loolu am na ay composants yoo xam ne boo ko joxee rek yaram bi dellu mu nekkoon mu ne koo xam ne da ngay sellal sa bakkan yi riyaada mooy tàggat ko ak mu jaaxale ak xalwa wéet li nga xam ne du indi loo xam ne indiwu ko yónnent bi dafa mel ni ku feebar koo xam ne dañ koy fajee day faj boppam ci xalaatam maanaam ki nga xam ne day bugg a sellal bakkanam ci ay riyaada yu wéet yeneen bokku la ci yónnent bi ak li yàlla wax dafa mel ni kuy malade buy faj boppam ci xalaatam feebar rek nga ne man de yaakaar naa ne kii su ma ko naanee dinaa ko fekk te demoo ci docteur mu bind la ordonnance loolu na muy loroo noonu la këlee ci loroo ci bakkanam bon pour nga mën a sellal sa bakkan bi foog nga am koo xam ne bakkanam sell na mu tegu ci yoon nga di ko roy yónnent yi yëpp ñooy médecin wu xol yi bon amul benn yoon pour nit ki mën a sellal bakkanam ak di ko defar lu may ci seen yoon ak seen loxo ci sell nag ak xommatu ak jébbul nangul ko lu mu wax nga nekk ko lu mu tere nga bakko
comme ni nga xamee ne docteur bi lay faj bu ñu ko wóoloo bu ne la bul lekk lii nga ba ko bu ne la bul naan lii nga ba ko soo toppee yonent bi wala nit ku baax ci ñu ngi lay tere ci nga xam ne baaxul nga ba ko doo laa ko rek jébbalu leen yàlla nag mooy ci ñu dimbali ko su ko defee nag su boobaa ñu dimbali ko yàlla na ngay jël sabab bi ba pare nag bàyyi ko da nga xam ne yow mënoo sax moo ci kàttan mu jëfal la mbooleem jëf yi nga xam ne ndigalal yonent bi nekk dañ ko delloo ci boromam comme ni ko yonent bi waxee man amila amal laysa alayhi amruna fa huwa radd ay mardudun ala sayyi ku def benn jëf doo xam ne suñ mbir mi bokku ci nekkul ci suñ diine bi nekkul ci sariya bi su boobaa loolu dañ la koy delloo dañ la koy wëccee foofu nag su ngeen demee yaatul am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu weddi loo xam ne dañuy wax ne bokku ci diine fekk am na diine mooy lépp loo xam ne bu ko seetee amul benn aslu ci alquran amul aslu ci sunna su boobaa mardud loolu yaakaar naa ne bu ñu demee ci dars yi ñu dem muy tawhid bi muy siirat bi muy yeneen danañ ko gën a leeral waaye liñ fi jàng fii rek mooy sooy na nga roy yonent bi baa koo xam ne dafay roy yonent bi ki nga xam ne li yàlla ak yonent bi santaan te la nekk imaam Sufyaan ibnu Uyayna ci wàllu yàlla lay bokk borom xam-xam la daneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy place bi gën a mag bi ñuy nattee mbaax ci la ñuy gaadee bi yëpp ci jikkoom bu ñu seet jikko yonent bi mooy balance bi gën a mag ci doxalinam mooy dundam siiraam suñu koy natt mooy balance bi digganteem ak soxnaam digganteem ak saabaam digganteem ak noonam bi sax ñu ngi doon jëflante ñoom boo ko seetee da nga ci am royuwaay ak juróom yi ñu indi woon nga xam ne jaral na ko suñ tegoon jant bi ci ndeyjooram teg weer bi ci amoon ci sax mu bokk ndax wóolu ne xam ne lii mooy njub loo ndax yàllaa ko ko jox lépp lu dëppoo loolu mooy dëpp soo seetee nga am dara nga teg kon ban laa ko yonent bi lu dëppoo yonent dëpp rek loolu mooy dëpp lu ko xuute rek loolu neex na moo tax Cheikh Tidiane wax ñu bëri dañ koy siminaat mu ne lépp sama dëgg ci man peese leen ko ak balance sharia su dëppoog sharia maa ko wax su ma ko waxee maa ko wax su ma ko wax bu dëppaloog sharia woo tànni leen ko fële jàpp leen ne du samay wax te nit yi yàlla yëpp borom xam-xam yëpp loolu la ñu waxoon bon yonent boobu kon dañ ko war a xam moo tax dër ci siyet ni nekk dër bu am njëriñ ci defar nit lee tax war na ci koo xam ne da ngaa bugg a sellal sa bakkan ngay góor-góorlu mooy ngay ci jihaad sonn ci topp ak roy ak xeeñtu jeexi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mooy tindiku ci yi nga xam ne dañ koo sos ak création yu bees yi ak yoon yi nga xam ne dañ ko fent amul benn silla ak yonent bi yi nga xam ne day woote ne seeni borom la ñuy woote ne dañuy seetlal bakkan te loolu boo ko seetee dafay dellu ci benn mu dem ci hundus yi wala mu dellu ci masih yi nga xam ne ak ruhbaani yi nga xam ne yonent bi waxoon ne laa ruhbaani fi islam ak hundus yi nga xam ne dañuy xiifal seen bopp di def yëpp ba da ngay tax ci jaww ji da nga gis koo xam ne tax ci jaww ji du dem fenn te dara defu ko lu sellal boo xam ne waaye nag loolu ruux sell boo xam ne bu yàlla la seytaane da ci rax soo demee ci demaaw danay wane ñaar ñi àndoon ci yàlla ci am ci nga xam ne dafa am fatu rabbaani sell yonent si la am ak ci nga xam ne seytaane ci la tàggatu ba fii ñu ànd kii bu lekk jotee ab xale bi mu koy jógee fële ngaan ku am bu ndaw ba ci kanam mu tegam mu lekk dañu ne nañ dem dox ñu ñaar bu kenn yóbbu ndox bu kenn yóbbu na te lekk kii moom bu xaje koy dem indi ko mu lekk ak ñu ci ndox kële bu maree jox mu rafet mooy sol amee palaat bu rafet def ci ay lekk yu neex dëpp ko muur ko bu ñëwee tegam ñu ne nuuraan yi ak sulmaan yi noonu la def te waaye bu ñu àggee ci géej ñoom ñaar ñëpp dañuy dox ci kaw ndox waaw léegi bu ñu àggee foo xam ne dañuy naaw sax pour ñoom ñaar yi naaw moo tax seytaane
danay nax nit ci ay mbir ba mu yaakaar ne dara la fekk du dara waaye nag li nga koy xamee yow balance bi mooy yonent bi lépp loo teg fam yonent bi nattee ko loola su dëppoo yonent bi mooy dëgg roy ko nit ki ngay roy ci nit su fekkee ne xamu ko teg ko ci kanam yonent bi gis na fu mu tegoon tegoon tànkam la teg tànkam kooku da nga ko war a roy soo ci royee da nga jàll boo gisee lu wutee doon nga bokk fi yow dem seet na nga xam ne moo dëppoo li yonent bi nag waaw yàlla may dégg topp yàlla dimbale bañ mën a ñu jàng alquran ñu mën koo jëfe man ndax ñu mën a am xol bu sell mën a am roxo bu sell ba mën a ak yokku ci yàlla boo xam ne dagg ñu ngi tey yàlla dafa tawfiq allahumma salli ala sayyidina أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني